gis nga Sa Ndiogou. Macky Sall buy dem bu yëwadi lay dem. dem bu yëwadi rek. lu tax bi nga ko dénkee Sénégal ak léegi lépp loo ko jox ci ay loxoom ne ko na yiw. fii laa koy jeexale. waaw na mu gën a yëwadee la koy def. 2017 élection yi yiwut. yiwut waaw Wade ci gënoon a nekk candidat bu ko sonal. waaw mu ne leen léegi mu dem Touba jël bulletin Wade yi nëbb ko. kon loolu yiw na. 2019. Wade naroon na ñëw nekkaat candidat nekk plan B wu APR. PDS. mu ne léegi ku def ko am 75 ans doo nekk candidat wote ko. Karim Wade ak Khalifa des ci. mu tëj leen ci kaso bi doog na ñëw leen dem élection. loolu yiw na. ñu jóge ci 2020. mu dem ñi am Covid 19 ñu ne ko léegi jëlal pouvoir yëpp def état d'urgence. fuñ mujjee sàcc ñu ne jël nañ 1000 milliards. loolu yiw na. 2021. affaire Sonko ñëw. nam ca doxee. 2022 élection locale. mu war a organiser te élection yi nga xam ne ci loxoom la nekk. mu dem ne maire yi. sous-préfet yi nekk ci biir cour suprême di def ay recours ci ay de opposant pour bañ ñu nekk candidat. loolu yiw na. 2022 ñu indeeti liste ba mu xaaj ko. ne daggitu liste bii laay demal daggit bi du dem. yiwut. 2024. mu 2023. mu xool leader opposition. jàpp ko tëj ko tas partem. atte ko. 2024 nga war a dem élection la 25 mu ne la doo ca dem. ñu naan day dem gu rafet. Macky du def lu yiwu. def ay élection candidat yi bokk. ñu wote. dem ba ngoon jot ñu ne kii moo gañe ñu xëy suba Macky tàpp ko jox ko yëf yi ne ko félicitation booy dem mu dem loolu daa yiw daa nite. te Macky du def yooyu. nam gën a yiwadee la koy defee. gis nga Macky Sall dama lay wax benn affaire nga xool. nee nañ day wax ak Sonko. ku mu yónni koo xam ne nee na escroc la. Atepa nee na ab escroc la. léegi moom bu yónnee ci opposition bi kon escroc lay yónni. nee na Amadou Baye candidat. lu mu wax. corrupteur la day géré. kon buy tànn candidat ab gerkat lay tànn. nee na lu mu tuddati Abdou Karim Fofana mooy porte-parole am. lu mu ko wax laa nga buwaar ngay wax mënoo wax. kon léegi buy wut porte-parole kon kuy lef laa nga buwaar ngay def mooy koo xam ne mënta wax. léegi ñu jóge te ñu ne Jomaay Faye ko war a wut ndax bu ñu demee élection moo ëpp doole. mu ne Jomaay salafiste la léegi baal ma éliminer leen ko andi leen terroriste moo gën a métti. léegi kii ngeen ne dana def lu yëg sa